salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyoo di leen jox seen wàccuwaay seen mbokk seen taalibe Cheikh Waalo moo ñëwoon di indilaat xéewal gu mag a mag ci wàllu mbasmala mooy bisimilahi rahmaani rahim gi ngeen di gis ñu wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kimane Waalo TV ñoo ko moom seen yëf la. mbasmala nag lu baax la ci kaaraange lu baax la ci ubbee lu baax la ndax ci bayra la boo xam ne boo ko defee tax ko lu ñem ci bëgg la kese lay bëgg pare ragal la maanaam jox la cër jox la sa wàccuwaay waaw loolu it ñu bari soxla ko ku nekk bëgg nga ku la gis jox la cër jox la nga moom basmala noonu lay def kon ñu wax ne képp koo xam ne bind nga bisimilah rahmaani rahim 12000 basmala nga def ko ndomb ak juróom-ñaari gaw insha allahu rabbi di nga gis kaaraange di nga gis muslaay di nga gis pouvoir ndax bayre bi comme pouvoir rek basmala ku ne xam na ne moom lu am doole la waaw 1111 bi rek mën lu ne waxtu mu laak 12000 yi moom da ngay am xéewal léegi su borom ubbi la bunt yi nga am bayre am kaaraange waaw juróom-ñaari gaw set bu la neexee nag 5 yi rek ngay tëj mbaay 2 yi bañ koo tëj waaw fekkee na nga bëgg lu gën a am doole nag bu la neexee nga tëj lépp waaw incha allah rabbi di leen siyaar bu baax bu leen fàttee abonné si site Kimane Waalo TV ñu leen di siyaaraat bu baax di jéggalu rek ci yeexe gi jërë ngeen jëf.